bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. Salam les amis patriotes ak ñi bëgg président Ousmane Sonko ñëpp waa nag lii ma leen ñu wan nii moom mooy C50PN bi nga xam ne moo waral coow li fan yëpp te influenceur soi-disant influenceur ak soi-disant tiktokeur yu bëri ñu ne ñoom lii genre projet la genre contrat la nii ngay def moo tax ñu adhéré ci ce n'est même pas politique c'est apolitique d'après ñoom seeni explication alors que c'est pas vrai ay fen la. parce que maa ngi nii dama dem sama kër benn mbokk boo xam ne nii Abdoulaye Sylla lay campagnal ma fekk fa lii donc lii ça veut dire lii leer na C50PN club 50% de préférence nationale manifeste du fondateur Abdoulaye Sylla kon tiktokeur yi nga xam ne ak influenceurs yi nga xam ne dañoo nekk ci internet di bëri wax naan non lii projet la lii c'est pas politique c'est apolitique genre lii pour développer réew bi la pour jàppale jeunes yi c'est pas vrai. lii c'est purement politique ndax mi ngi nii ñu bind manifeste du fondateur Abdoulaye Sylla leer na naññe polémique bi amoon yëpp te lii sama kër mbokk bi ma ko jëlee yàgg na ci néegam gis nga man démb laa ko soog a seetlu dama sax tiit moom Abdoulaye Sylla lay campagne te am na ci droit ndax nous sommes dans un pays démocratique mais man Ousmane Sonko laa bëgg sama xol moom laay voteel te incha allahu rabbi moom la ñuy parrainer. ñun daal ñun waa Pastef ñun ñoo ñàkk fayda ñun moom ki ñu bëgg a àndal nee nañ ne dee duñu ànd ak moom ñu ngi ko tëj ci kaso bi mais ñeneen ñi ci des daal ku ci nekk mën nga def lu la neex ban pays lañ nekk li mooy pays démocratique li mooy pays de droit gis nga yéen xale yi nga xam ne yéenay suivre influenceurs yi def C50PN bi jàpp lañ ne dañ leen jënd jàpp lañ ne c'est purement politique mi ngi nii ñu bind C50PN manifeste du fondateur Abdoulaye Sylla képp ku ko def ci tiktokam nga gis ko ci wala bépp influenceur boo gis mu koy def xamal ne Abdoulaye Sylla la àndal moom lay parrainer moom lay jàppale moom lay campagnal xëy na dañ leen fay nag wala fay ñu leen wala dañ leen soudoyé wala soudoyé leen loolu moom xaw ma ci dara mais bépp patriote bu gis C50PN bi na ko zappé na ko boycotté nañu désabonné ci influenceurs yi bind li ñi influenceurs yi affiché li yëpp ci seen TikTok nañ désabonné ci ñoom ndax moomuñu nit ñi ñun Ousmane Sonko lañ bëgg tey suba ginnaaw ëllëg moom la ñu bëgg ba keroog ñuy dee ba keroog ñuy sàngoo suuf kenn mënu ci dara voilà na ko ñëpp xam nag mi ngi nii